xeesal baaxul parce que xeesal boo koy def doo am mucc bu rafet doo am beauté bu rafet maa ko wax man pourtant man damaa taxawoon wax ko jaaykatu diw yëpp sibile ma di histoire ak man naan kii dafa soxor kii dafa bon nan lay jaayee diw ñuy jaay diw mu taxaw naan diw baaxul pourtant bi ma ko waxee su dee seen digganteeg yàlla rek ngeen di taxaw di wax ñaata jaaykatu diw ñoo histoire ak man ci loolu ma waxoon te pourtant dëgg laa doon wax mais dañu ne ma dëgg bii ngay wax du dëgg man maa njëkk a apprécier ci jaaykatu diw ne leen xeesal baaxul dañ koo bëgg mais baaxul parce que doo am mucc bu rafet doo am glow bu rafet ne leen carrément ku bëgg a xeesal soo amee programme diwul ba xees boo bàyyee nga teg ko nele soo amaatee programme bu dee xeesal nga sentir nga xeesalaat mais bu kenn dëkkal xeesal ci sa yaram ñaata yoon laa ko wax man Mame Ndiaye Savon mais waxal leen yàlla itaxulaa nit day wax te yàlla rekk tax nit bu la dara di may ay milliards wala mu lay may ay millions fexeel ba na nga ci ànd ak yàlla ak yonent bi ak sa ngor kay wax dëgg xeesal bi moom laa yaakaar te bu jaree man ma dem maat gën cee concentré wu génn samay diplôme dama koy def parce que moom laa yaakaar te pare naa pour lépp mais du ma nangu kenn koo xam ne day taxaw naan Mame Ndiaye Savon dañ ko war a tëj man doongu jaayuma diw te barki Seydina Muhammad bu ñu demoon ci dermatologue teg sama diw teg yeneen diw yi ñoo gën a danger ndax man dama fonk po dama fonk sama yaram man li may jaay moom laay diwoo te moom laa diwoo ba pare doog a ñëw barki Seexul Xadim kon nag sénégalais yi ça c'est fii dafa jeex mbubu moo sol jotu la bu ko solal sa nawle man dama dem ba policier yi dañu maa faa parce que dama nekk xale man 92 laa xam yoon yépp xam yoonu bon xam yoonu baax ma waroon a opté yoonu bon opté wu ma yoonu bon ma ne man dama war a baax mais Sénégal liggéey dafa metti yow ñi nekk ci mbedd mi yor seen carte di jaay seen bopp ñoo la gën a stable yow muy liggéey ci normal ñëw ñi nekk ci mbedd mi yor seen carte di dem di defi naka sudul noonu. Tawfekh Boutique moo leen indil Siruna di énergie bu bëri doole ba jaaxal la ci sa biir néegu sëy Siruna boutique Tawfekh moo ko indi ci réew mi mën nga jot boutique Tawfekh ci 76 180 55 79 Siruna lépp gàncax la bu naturel boo ko jëlee da nga yëg sa bopp yëg ni bëri nga doole lool ci sa biir néegu sëy wooteel ci numéro bi 76 180 55 79 ñu livré la foo nekk am nañu it pommade boo xam ni lu bëri la mën ci yow ci yokk waaw pommade la bu doy waar boutique Tawfekh dinañ leen wax nan la ak naka la am nañu it Achifa mooy dimbali bépp être humain ci hémorroïde interne Achifa mën nga ko am ca boutique Tawfekh yamuñu foofu tamit de am nañu pompe boo xam ne da lay gunge ci sa biir néegu sëy loolu yépp mën nga boutique Tawfekh wooteel boutique Tawfekh ci 76 180 55 79 lépp ci sutura foo nekk ñu livré la te kenn du xam ni yore nga li lay may doole.